Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse. subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam maa ngi leen di ziyaar te di leen ndokkeel di leen baal xaq te di leen balu xaq tey ñaan suñu borom mi jéggale mu boole mu jéggal te darajay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi fàttali sama bopp te di leen fàttali liñ fi baaxoo fàttali waxtu wu nekk te moo di bàyyi xel suñu borom subhanahu wa taala lim nu digal ñu xam ko te di ko def lim nu tere ñu xam ko te di ko sori def ndigalul suñu borom subhanahu wa taala ak moytu ay tereem mooy taxa am jàmmi àdduna ak muccuk àllaaxira bokk yi ñun ñëpp xam nañ ne suñu borom subhanahu wa taala lépp lu sa bët tege moo ko bind lépp lu sa bët tegewut te nga dégg ko dégg na am na moo ko bind bokk na ci mbindeefam yooyee ñaari kër ya nekk àllaaxira muy kërug àjjana ak geneen kër ga xam ngeen ne bi mu nu bindee ñun doomu aadama yi dafa noo terale dëkkal nu àjjana waaye am ay mbir yu xew ba tax ñu génne fa ñëw fii fi àdduna muy loo xam ne war nañ cee jànge rek ne àdduna li nu fi indi mooy ku def lu mu wërta def kuñ tere dara mu ñàkk a bàyyi lañ ko tere mooy sunu maam aadama li muy firndeel li muy wund mooy ku ñëw àdduna ba noppi wéy ci di def luñ koy tere bu ëllëgee dana dem fu gën a metti àdduna yàlla ñu ci yàlla musal misaal mi leer na ci fii ci àdduna dangay gis nit mu def dara ñu jàpp ko yóbbu ko kaso mu am fa ab diir génn mën naa am mu defaat leneen mën nañ ko yóbbu ca kaso bu gën a metti mën na faa gën a yàgg itam loolu li muy tekki rek mooy àdduna mën nañu wax ne tëdd peen moo ñu fi indi maanaam tooñ guñ tooñ moo ñu fi indi bu ñu rëccoo tooñ ga daañ mën a delluwaat ci suñu këru cosaan waaye ku ko rëccuwut nag xanaa wéy ci tooñ googee bu ëllëgee borom dana ko dugal foofee ñuy bañ a tudd yàlla ñu ci yàlla musal kërug àjjana googu nga xam ne nag moo doonoon suñu kërug cosaan te ku def yitte ci jëf ndigalul borom ak bàyyi ay tereem bu ëllëgee ca lay delluwaat ca lañ bëgg tënk waxtaanu tey wi ñun ñëpp xam nañ ne doomu aadama yàlla daf ñoo binde bëgg ab noflaay ak wut ak lu féex ak lu noppule te kenn ku nekk dana koy wut fii ci àdduna kenn ku nekk lam gis ne mooy tax mu mën a am ab noflaay mooy tax mu mën a am saada ak texe fii ci àdduna danay dox jëm ca ñi gis ne alal la koy maye ña nga ca ñi gis ne leneen a koy maye itam ña nga ca waaye daal kenn ku nekk yaa ngi wut luy tax nga mën a am texe àdduna te la nga jàpp ne moo la koy may yaa nga dox jëm ca waaye ak nit lu mu mën a am ci àdduna ak lu mu mën a toll lu gàtt la lu néew la suñ borom daa wax ne qul mataau dunya qalil xéewali àdduna yi dafa tuuti dafa gàtt dafa am fu muy yem wal axiratu xayrun liman ittaqa wal axiratu xayrun liman ittaqa alaxira moo gën a yàgg ay xéewal mooy sax mooy xéewal gi sax dàkk te amul fu muy yem te kon képp koo xam ne mi ngi bàyyi xel borom subhanahu wa taala fexe am kërug alaxira googee di àjjana moo war a doon yitteem bi nga xamee ne kon xéewul àdduna day lu gàtt lu néew suñ borom waajalal jullit ñi ko gëm te nangoo jëf ndigalam mu waajal leen kër goo xam ne nag xéewal yu dul jeex moo fa nekk muy àjjanay firdawsi àjjana jooju nga xam ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax na ne la fa nekk bët mësu koo gis ab nopp mësu koo dégg mësta rot ci xelum mbindéef dañuy gis alquranul karim lu bare suñu borom subhanahu wa taala di wax di melal àjjana di ci joxe ay misaal waaye ñu gis ne rek ñu xam ne rek misaal lay def misaal nit ki boo koy misaal dara fokk da nga ko koy misaal ci loo xam ne xam na ko waaye
niroowuñ daray adduna ak daray àllaaxira deesu leen sax méngale. ci misaal dañuy wax ne sawaraw adduna wii ñuy gis ak lu mu yànj ak lu mu tàng-tàng këriñ la ca sawaraw àjjana wa ca sawaraw àllaaxira maanaam këriñ mooy sawaraw xam dañ koo fay ba mu def këriñ. sawar woo gis ci àdduna lu mu tàng-tàng ak lu mu yànj xamal ne moo ko këriñ ñun ñëpp xam nañ këriñ ñoo yem ci buñ ko méngaleeg tàngooru sawaraw alaaxira yàlla ci yàlla musal. naka noonu xéewalee itam luñ la ci mën a wax dañ la ci jox misaal ngir nga xam rek waaye yemuñ te deesu leen dendal. dañuy wax ne ni ab takk ndeer wuute ak jëmm noonu la xéewali àdduna wuute ak xéewali alaaxira te suñ borom mi ngi wax ne masalul jannati allati wu'ida almuttaquun fiha anhaaru min maa'in ghayri asin ba aaya ba jeex wa anhaaru min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anhaar min xamrin laddatin lishaaribin wa anhaar min asalin musaffa. doomu aadama moom xam na ndox xam na li muy jariñ xam na ni mu neexe ci moom xam na soow xam na lem xam na sàngara moo tax suñ borom bi muy koy misaal àjjana mu andil ko misaal yooyu ngir mu mën a xam dëgg-dëgg maanaam ngir mu mën a ngir mu mën a am ab gis-gis ci xéwal yi ci àjjana yooyu. moo tax mu koy wax ne ko niñ lay misaalee àjjana ji nga xam ne moom la yàlla dig ñiy jëf ay digleem tey mooy fa ay tereem mooy àjjana joo xam ne dafa am ay dex ci ndox moo xam ne ndox mu neex la am ay dex ci am soow moo xam ne soppi ku wut bay wex am ay dex ci ay lem am ay dex ci ay sàngar loolu day tegtale rek ne xeetu xéewal yi kenn mënta xam nu muy toll. ci alxuraan suñ borom xamal ñu ñi nekk àjjana ci yan ban melokaan la ñu ne muy inna laka an laa tajuu'a fiha wala ta'ra wa innaka la tadma'u fiha wala tadha. àjjana ngoog moom la waxoon suñu maam aadama àjjana ngoog doo fi xiif mukk doo fi rafle mukk doo fi mar mukk doo fi dajeeg benn coono. bu ñu jàngee suuratul insaan hal ataa ala al insaani hiinun min ad-dahr suñ borom andi na ca melokaani àjjana yu yéeme yu baree bare. wa jazaahum bima sabaru jannatan wa xariira muttaki'iina fiiha ala al-araa'ik àjjana joo xam ne da ngay toog ci canapé yoo xam ne kenn mënu laa misaal nu muy mel. li ngay ngegenaayoo suñ borom bi mu koy melal muttaki'iina ala furushin bataa'inuha min istabraq maanaam biir ngegenaay li biir gi la nekk ci biir xam ngegenaay bu ñu ko ñëwee la ca biir moom la melal melokaan woo xam ne daanaka kenn mësu koo gis fii kon bitti bi nu muy mel. moo wax ne muttaki'iina fiiha ala al-araa'ik laa yarawna fiiha shamsan wala zamhariira mais àjjana joo xam ne doo fa gis ab jant du tàng mukk te du sedd ba nga aajowoo luy faj ab sedd maanaam di sangu climat bu digg doomu tàngut te seddu doo aajowoo luy faj tàngoor doo aajowoo luy faj ab sedd. wa daaniyatan alayhim zilaaluha ker ya foo nekk rek dafay ñëw ba tiim la. wa dullilat qutuufuha tadlila te ker ya du ker yi kese waaye ay garab la yu am ay meññet xeetu fur yu boo bëgg bu sa xel xalaat ma nga fa. te wa dullilat qutuufuha tadlila loo ci soxla doo ci def benn coono ngir jot ca. dañuy wax ne wa dullilat qutuufuha tadlila mooy nit ki bu tëddee garab gi day wàcc ba tolloog moom nga xam ne bu nee nii loxoom jot ci li mu bëgg a wat. bu jógee toog mu gën a aju ba tolloog loxoom bu nga xam ne bu nee nii rek jël bu jógee taxaw mu gën a aju. wa dullilat qutuufuha tadlila waaye wa yutaafu alayhim bi aaniya min fidda wa akwaab xeeti xéewal yoo xam ne kenn mësu koo gis kenn mësu koo xalaat. ay ndab ay naanukaay yoo xam ne ci ay wurus ak xaalis la ko suñ borom liggéeyee.
waaye wa yatuufu alayhim wildaanun muxalladuun seen xeetu xéewal yi ñuy xéewloo gone yi leen koy jottali yi leen koy servi ida raaytahum xasibtahum lu'lu'an mansuura gone yi niñ mel ci ab taar akuk rafet akuk jekk boo ko gisee da ngay jàpp ne ñii ay peeri wurus yu ñu tisaare leen ngir seenu rafet ak seen melokaan wa ida raayta thamma raayta naiman wa mulkan kabira boo xoolee foofu da nga gis ne lee mooy ak nguur gu mag dëgg-dëggi nguur kon àjjana ni ko suñ borom melati alquran dafa bari ba mëni su ko misaal alihim tiyaabu sundusin xudru wa istabraq sol yëri yu rafet yu vert wa xullu asaawira min fidda dañ leen takkal ay lam yoo xam ne lam xaalis ak or xéwal yu la yoo xam ne am na mag mu doon jàng saar bii di ko jàng ba saar bi ak mu ne dëgg-dëgg àjjana mooy kërub mukallaf mooy kërub kilifa waaye wa saqaahum rabbuhum sharaban tahura lii lépp nag day doon xéewal yoo xam ne day sax ba faw day sax suñ borom nee na yubashiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwan wa jannatin lahum fiha naimun muqimun xaalidina fiha abada ay àjjana yoo xam ne la fa nekk ci xeetu xéewal kenn mënu koo xam te day sax ba faw amul faatu amul wéradi amul dara kenn ku nekk at ya nga toll doo ko weesu ñëpp ci nee nañ at yi fanweeri at ak ñett nit ku toll ci fanweeri at ak ñett ñëpp foofu la ñuy toll kenn du ko weesu di màggat kenn du wéradi kenn du sonn amul ay dem wan ak amul dara xeetu xéewal yoo xam ne kenn mësu koo gis yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di ko misaal ne waa àjjana dañ leen di wax ne àjjana ngoog sax leen fi ba faw wér leen te du ngeen wéradi mukk dund leen te du ngeen dee mukk doon leen i waxambaane te du ngeen màggat mukk nekk leen fi di xéewlu te xéewal gi du leen soof mukk te du jeex mukk waaye mbokk ci xéewalam ya fay am ya gën a rëy mooy nag gis suñu borom subhanahu wa taala ak suñuy bët lu rëy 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 wax nañ ne sax suñu borom bi mu waxee àjjana ba noppi teg ñene wa ridwaanu min allahi akbar ngërëm loolu day ànd ak ñu gis ko moom ci jëmmam gis goo xam ne nag kenn du ci am lu muy nattal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam kenn ci saxaaba yi daa nettali ne am na bis ñu toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci guddi goo xam ne weer waa ngi toll ci fukki guddi ak ñeent xam nañ weer wi ni muy mel day mat sëkk leer nañ mu ne da ngeen gis seen borom ni ngeen di gisee weer bii bu ëllëgee fii ci àdduna moom kenn du fi gis yàlla suñu borom moo ko waxal boppam laa tudrikuhu l absaaru wa huwa yudriku l absaara wa huwa latifu lxabir fii ci àdduna kenn du fi gis yàlla sayidna Muusa mi nga xam ne yàlla may na ko mu wax ak moom muy dégg bi mu laajee borom ne ko dama laa bëgg a gis yàlla dana ko lan tarani dooma gis mukk fii ci àdduna daal di ko nag waaye xoolal doj wee benn montagne nga ne danaa fa feeñ bu fekkee ne montagne bi jógewu fa rek danga ma gis bu boobaa fa in istaqarra makaanahu fa sawfa tarani waaye fa lamma tajalla rabbuhu liljabali jaalahu dakkan wa xarra Muusa sa'iqa bi suñ borom feeñee ci dojoo dafa seey suñ borom Muusa ci boppam daal di xam fa lamma afaaqa qaala subhaanaka tubtu ilayka wa ana awwalul muminin bu ñuy gis suñ borom danañ ko gis ay yoon wax nañ ne ku nekk àjjana ba nekk këram danay gis boromam ay yoon yu bari waaye am na gis goo xam ne nag gis bu njëkk gi dañoo xam ne dañuy nekk àjjana ci xéewal yoo xam ne kenn mënta jàpp ne xéewal yu ko gën a kawe mën naa am ñu jekki-jekki jox waa àjjana ñépp nu ma ko mën a wax ay invitation ne leen dafa am ndaje mu ñuy def dafa am ngan gu ñuy def wala dafa am daal fu ñuy def suñu borom waajal na barab boo xam ne waa àjjana ñépp ay toogandoo kenn ku nekk toog ci taabalam tiim ay xéewalam ñépp toog ñu leen di jox xeetu xéewal yoo xam ne kawe na seen jort ñu jekki-jekki gis leer fekk goo xam ne bi leer gi fekkee ñoom ñëpp da leen a jaaxal da leen a gëlëmal fàtteloo na leen xeetu xéewal yi ñu tiim ngir rafetu leer googu bi leer gi leeree bañ koy yéem ñu dégg kàddug seen borom subhanahu wa taala salaam nuyu leen qawlan min rabbin rahim xamal leen ni seen borom moo leen di nuyu daal di feeñ ak jëmmam
ñëpp daal di koy gis googu xéewal gu ko gën a màgg ci àjjana amut buñ ca jógee waa àjjana ñëpp danañ soppiku ba ñëpp yëg ne ak soppiku am na ginnaaw bi ñu gisee seen borom subhanahu wa taala bokk yi waxtaan wi wu ni mel wax nañ ne sëriñ bu mag bi mas naa dajale magi taalibe yi wala lenn ci mag ñi di ci waxtaan ak ñoom di leen wax àjjana ak la fay xew ci xeetu xéewal ak ngan ga nga xam ne sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy jóg di gane ji waa àjjana kenn ku nekk mu fekk la ba sa kër sëriñ bi di leen ko nettali ba tudd kenn ci sunu maam yi ne diw mii sax bu boobaa loolu ñu wax fecc dana ko def nee nañ mag ma daa jóg yëkkati tànkam tegaat ko ci suuf daal ni kon dama barkeelu ko ci fecc moomee sëriñ bi mu nettalee nettali ba àggal lam ko tëje mooy waaye nag lii day kuy tekki ak laxasaayam du ko fekke tekki ak laxasaay mooy lan mooy ñàkk jëfe ndigal mbaa ñàkk bàyyi ak tere yàlla ñu yàlla defal ndimbal ak tawfiq yàlla ñu yàlla defal jàmm ci réew mi te def ko ci réew jullit yi yàlla ñu yàlla def barkeelal suñu yëngutu yépp yàlla ñu yàlla jéggal te jéggal mboolem jullit ñëpp ak fu ñu mën a nekk am